ñu bëri dañ koy joytu tey boo ñëwee nga nekk tout tànk xëy na nga da ngaa bëgg a jàng lu mel ni nasaraan wala français ci niñ ko xamee état bi danaa la kaay ma tabax l'école jox la ay banc xëy na ay fourniture yëpp wutale professeur ñu lay jàngal moo leen di fay ba topp la ba nga soree lool ba am diplôme sax xëy na ba bay liggéey léegi nag boo xëyee keneen ki moom nii dafa bëgg a jàng alxuraan wala dafa bëgg a jàng daara état bi ni ko yow débrouillé wul daal waaw léegi loolu nag moom loo ciy wax état loo ko ci lan nga ci mën a wax. muy lu am solo nga xam ni sëñ Madiaw foofu na sax dafa mat a leeral ndax boo gisee sa jafe-jafe yëpp mën nañu foofu la déparé ndax état bu defoon li mu war a def kon amaana yii nii sax ñuy jàmbat du ci am xam nga fi ma koy tàmbalee mooy daara yi nga xamante ne ay daara yu cosaan lañ bu dee daara yi internat yi sax nga xam ne ñi ngi fayeeku terewul ñu am ay jafe-jafe kon rawatina ki nga xamante ni moom fayeekuwul te ñun ñëpp dañoo bokk dëkke réew mi nga xam ne droit bi fi ñële am ñu nit moom lañ fi am nga xam ne dañuy wax ni kon dafa am ñoon dañ kumba am ndey ak kumba amul ndey te loolu jaaduwul ndax ñoo yam même droit nga xam ne léegi da ngay fay impôt te itam nekk citoyen juddoo ci réew mi màggee fi yaroo fi kon droit bu fi kële am rek yow da nga ko war a am waaye li ci gën a yéeme sax mooy bii sax la ñu waroon a gën a favoriser te dafa doon mbiru suñu borom te lee àdduna rek la yam te àdduna moom li sëñ Tuubaa waxoon na laa tashtari dunya bi oxra yaa fata man baa nuuran bi duja fa sa yandamu bul jaay sa àdduna mukk sa àllaaxira mukk di ko jënde àdduna ñu ne képp ku jaay lëndam képp ku jaay leer jënde ko lëndam dana ko réccu nga xam ne kon foofu dafa fes mu nekk ni daara yi considéré wuñ leen sax ñoom daal yàkkamti nañ sëriñ daara ba def faux pas bañ ñëw jàpp si ko nga xam ne léeg-léeg nga dégg ci yu ñàkk fayda yu ñu leen di tuumaal dañoo violé nangam dañoo jéng nangam te yooyu yëpp sax boo ko toppee ba ca biir du demee noonu am na koo xamante du jar may tudd turam sama xarit la mi ngi yore daara internat waaye daf ci am nit ñu doy waar taalibe yi bu ñu demee ba bëgg a def pexe bàyyi daara ja ñii dañ naan duñ lekk ba suur waaye dañ liy sos ñii naan dañ ñuy dóor ñii naan dañ ñuy liggéeyloo waaye li gën a garaaw nag mooy accuser ki leen di jàngal ne def leen a tëddee wala nanga te fekk sa daara amu ci nga xam ne yooyu tamit dafa mat a bàyyi xel moo tax alxuraan waxoon ne yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu yéen ñi gëm yàlla bu fekkente ne ab kàccoor la wax faasix la wax indil na leen xibaar balaa ngeen di tell ci aw nit na ngeen ko leerlu nga xam ni loolu kon enquête lu muy jëriñ waaye sëriñ daara bi bu fekkee ne gis nañ loolu dañoo war a ñëw def enquête seet ko ci suuf nag ci sutura ba mu wóor leen li lii am na lu ñuy soog di def ñu soog di waaye dañuy yàkkamti sax rajo yëpp du ci wax sëriñ daara nangam def na nangam sëriñ daara nangam def ñëpp journaux yëpp bind ko te bu ko fekkente ne maître bi moo ko def wala professeur bi duñ ko sax bàyyi xel te kee nit la kii itam nit la donte ke waaw mi yow waaw 2000 xoolal ma lool laa ilaa ci xaw ma ci réew mi di Sénégal waaw ci école française yi rek ak kii collège yeeg nangam bu dee nag daara yi waaw moom day wecc ñaari junni yi la xam nga loolu maa ngi koy soog di xam nii sax xam nga loolu mi ngi nii kon muy firnde su ko defee kon état bi li mu war a def mooy yemale ñëpp nga xamante ne ni muy tabaxee école yële daara yi it mu di ko tabaxe noonu waaye sax am na beneen mbir mu ci xew moo xamante ne am na sax ay privé nangam yu fi ne du ma tudd du ma egg ca kii ba ndax day nduru tooñ nee sax ñoom ay privé lañ de di fayee ko waaye état bi at mu ne am na lu mu warloo ñoom xam nga léegi nag bu dee na daara yi kon ñoo ci gënoon a yell nga xamante ne nii tey sëñ Muntaxa dégg nga li mu wax nee na ñun 95% waaw ay musulman léegi ñun liñ bëgg état bi kon loolu la waroon def moo tax sax fu neex la jëm nee na dafa bëgg a woote ndaje moo xamante ni constitution bi la bëgg ñu soppi ko nee na benn ñu defar ko yóbbu ko jox ko président wala ñu yóbbu ko assemblée nationale xam ne su boobaa nag moom nañ fexe ba ndar kepp ko liñ ci naqar yépp ci réew mi te bëgguñu mu di fi dox ñu dugal ko ci biir. maanaam loolu ñun est-ce que loolu mooy suñu problème. maanaam li ñuy wax laïcité. am nañu ci lañ tënku. xam nga dañ ne Sénégal réewu démocratie la. waaye démocratie xëy na ci tubaab dañuy wax ni c'est la loi de la majorité maanaam ñi ëpp lañ wax ci loolu la ñuy tënku. waaw bu ñu nee Sénégal réewu jullit la. bu ñu nee réew mi réewu jullit la
kon jàpp naa ne kon jullit lañ bëgg wala ci lañ war a nekk wala ba kon ñun julli gi ñuy wootee dañ cee nekkul wala daa am lu des man tamit dama loolu daal jaaxal na ma trop wala ñun ñoo nekk julli gi ñuy woote dañoo nekk ay jullit nii rek jullit lañ comme tur dañ cee nekkul wala voilà waaw xam nga loolu nga laaj dafa jar sax pencoo xam nga dafa am ñaari mbir na yu ci ne bu ñu waxantee dëgg rek fi mu nekk nii 95% yooyu mën nga ni 5% la ndax 90 yëpp na ma yàlla baal ay naafeq lañ gis nga tey jii nii boo ñëwoon rek ne dama fiy teg sharia bu leer ñi tuddoo jullit ñooy njëkk a jug ñooy njëkk a bañ dal sa kaw fi mu nekk nii bis bii ngeen fi ñëw muy dimanche tey boo ko bëggoon soppi yóbbu ko àjjuma di nga daj loo xam ne mburu daju ko ci fuur waaw ak yeneen loolu dama ko joxe tey boo fi bëggoon tere sàngara ne baar yëpp dañ koy tëj ay doomi jullit ñooy njëkk a jug ndax ñi koy jëfandikoo ñëpp bi ñu ko seetee nii dëkk yi ñu cité sax na ñoo fa gën a mën a naan sàngara da ngay waaru ci yàlla waaw ndax doomi jullit yi ñoo koy naan tey col gu bon gi boo taxawoon ne léegi ku ko def te loolu moom la ñu war a def ku ko sol ñu amande la ñu tëj la comme ni ñu ñuy def nga xam ne buñ jéngee ndongo daara ñu jëm sëriñ ba jàpp ko loolu bu ñu defoon jigéen ju sol lu rafet la ñu def la noonu kon kenn waxatu ko ak yeneen yoo xamante ni kon laïcité bi daf ñu arrangé wul ndax boo ko dee firi dañuy wax ni démocratie ak laïcité daanaka ay cheikh la rek laïcité mooy forcé wuñ kenn ci diine kenn ku ne rek mën ngaa jël diine ju la ne nga jëfandikoo waaye waxuñu dëgg da ngay gis école yoo xamante ni dañ boo fa muuroo ñu tere la muuri gi loolu lan la ah gis barab yoo xamante ne sax boo fa jullee ñu tere la julli gi loolu lan la kon kenn ku ne ñu bàyyi la ci sa diine kon ñoom waxuñu dëgg dañ ko wax nii ci kaw rek waaye am na fu ñu féete ba ci France gii ñuy wax ni démocratie mu nekk nii am na ci foo xamante ni kenn du fa muuru te muuru dafa doon loo xamante ni kenn du fa muuru te farata la yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna mu nekk nii jigéen muuru gi muy muuru ci moom farata la ni ngay jullee ni ngay wooree ni ngay natt azaka moo tax démocratie boobu ni ñu ko tëralee fii Sénégal daf ñu arrangé wul ndax dafay yàq ñun suñu diine ndax diine nanguwul nga rafle nanguwul jaxasoo góor a jigéen te takkante wuñ nanguwul naan sàngara yooyu yëpp dañ koo exposé nii ci mbedd mi ba boo ci bëggoon a fegu sax doo ko mën waxuma la yow sax mën ngaa rëcc waaye sa njaboot nga xam ne kon leneen li nga xamante ne moom moo ci am tam moo di tey ni ko sëñ Mountakha waxee liñ bëgg su fekkante ne ay dëgg jullit lañ comme président bi sax dafa am nuñ koy fale comme nii ñu koy def nii comme ni ñu koy defee États-Unis nga xam ne primaire bi moom mooy fal noonu lañ koy defee nga xam ne kilifa yi ñooy toog tëral seeni yëf nga xam ni duñ ko teg seen bakkan lépp dañ koy teg ci li yàlla bëgg daal na ko yow kat boo toogee lii lañ bëgg boo ci àndee ñu fal la boo ci àndul ñu seet ku ko mën loolu bu fekk defuñu ko yëf yi du sotti kon daal na xamal ni kon démocratie bi dañ ko wax rek waaye sax dunduñu ko nag dëgg Sénégal te lor gi daal moom moo ëpp li nga xamante ni mooy njariñ li laïcité bi tam noonu nga xam ni daanaka ay cheikh lañu rek. waaw ko sëñ Jili jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu xam naa rek kàddu yu mujj yi lan lay doon sëñ Jili kàddu yu mujj yi. xam nga kàddu yu mujj yi daal mooy rek tënku ci njàngaleem lislaam te boo ko waxee mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa dafa xam ne suñu borom dafa maa def ndab mu yàq ci man nag lislaam nga xam ne li yonante bi neewoon moom ci la ne rek waaye lim newuloon newu ci dafa waxoon ni auzu billahi min mayli li gayri rida wa min sududi amma sunna aw furida xam ne kon ci farata ak sunna rek la ne nee na woon tam baneetu taatiya bi itibaaci bi zikri wal xadiisi wal ijmaaci ne sama yoon yi maa ngi ko tabax ci ñett alquraanu karim sunna yonante bi ndajem borom xam-xam yi te moom fi mu awoon ku ne xam na ko moom ci lu leer nañ ci la newoon muy lil Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatal garra wa inni ahmadu ak diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu moom ci diine lislaam ci la nekkoon ci la doon liggéey kon képp koo xamante ne da nga ne ab jullit nga dëkk Sénégal kon ci loolu rek ci nga war a ne rawatina nag taalibe yi nga xam ni kon daara nañ koy dimbali waaye nag bañ di ko xas yonent bi dafa waxoon benn xadis bu yéeme boo xam dana tënk lii ngay laaj dafa wax ni kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian
aw muhibban wala takunil xaamisa fa tahlik mun na nga nekk di borom xam-xam jàng alxuraan ba mën ko jàng fànn xam-xam yi nee na boo eggul ci niveau boobu nga nekk di kuy jàng maanaam di ci jéemantu nee na boo eggul ci niveau boobu ngay déglu nag borom xam-xam yi bu fekkente ni mënoo ko nga bëgg leen nga xam ne waaye nag nee na bul nekk juróomeel bi mooy ñeent yooyu wax yëpp nga bañ cee doon dara ba pare nekk fële nag di sikkal te li ci gën a yéeme sax da nga ciy dégg ñoo xam ne nee na ay julit lañ cey wax sax yéefar du ko wax ndax sëñ bi mu génnee ni am na ku ñuy wax naan ku sant Sall xam naa turam waaye ma nga nekk ca gannaaw naan sëñ bi dañu ko manipuler ak mag la mel ne sëñ bi moom xamul li mu war a xam nga xam ne loolu mi nga di ko ñaawlu nga xam ni kooku moom dana am kersa dana torox bu tuubul ndax sëñ Muntaxa wilaaya gi mu yore rek da koo xamal lépp te loolu daa am li ma ciy leeral sëñ Abdou Lahad nee na su fekkente ni nii da nga doon dox ci mbedd nee na gis ay ndëggu mooy ay tànk daal yoo xam ne jaal na ba jàll nee na nga xàmmee ci jur gi ndax nag la wala bëy la wala giléem la ba xàmmee ci buy soox sëñ Abdou Lahad mooy wax de nee na loolu xam-xam la waaye nee na boo ci xàmmee na bu njool ak bu gàtt xàmmee ci bu xonq ak bu ñuul nee na loolu moom wilaaya la waaw nga xam ne kon sëñ Muntaxa dafa dépassé ñoom fii ñu ne baat yi muy wax sax boo ko kii ci wàllu zahir da nga xam ne intellectuel la xam li mu war a xam lépp nga xam ni ba pare nag wilaaya gi soog di ñëw kon keneen xalif général bu muy wax moom moo xam ku yeewul nekk sëriñum naal li waaye ñun suñu sëriñ bi moom du sëriñum naal li moom macha allah da koy ñaanal mu yàgg fi téwér kon loolu mooy kon waxtaan wi di leen sant bu baax ci ittee ngeen bàyyi ñëw fii di leen ñaanal nag suñu borom defal leen lu kawe njort ci seen chaîne télévision bi ba mu kawe njort ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee di ñaan suñu borom tam mu def ñu ay dëgg julit def ñu ñuy ahlul quran nga xam ne ñuy ahlullahi wa xaasatu def ñu ne ay murid saade ñu dund ci murid gi faatu ci dekk ci ànd ak Sëñ Tuubaa ba àjjana ndax nee na sabaxtu xayri ilal jinaani ma an nabi xurashin addinaani nee na tam adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jaybi afdali wa razil fadli yal nañ suñu borom boole ci ñooñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokki taalibe yi jërë ngeen jëf ñu ngi nekkoon fii tey seen jotaay ànd ak sëñ Jili Abdou Khadir Samb nekk borom xam-xam nekk ku islam di safo waaye ku yoonu murid di béggee lool ndax taxawaay bi mu taxaw ci diine waaye taxawaay bi mu taxaw ci liggéey Sëñ Tuubaa bi kon ñu koy ñaanal moom ak daaram ji di Masaalikul Jinaan suñu borom yokk leen lool ba ñu am ci lu kaw seen njort mu nekk ay daara yu bëree ci biir réew mi ak bitim réew waaw suñu borom daal ñu ngi koy ñaan moom nga xam ne moom lépp moom mi nga xam ne moom lépp daara jii di daara al hilm wa tarbiya suñu borom yëkkati ko waaw yëkkati ko ba fépp fu ñuy seen daara rek fu ñu bëgg seen daara ci kawe rek ak ci tolluwaay rek incha allah mu toll foofu kon ñu ngi leen nuyuwaat baax leen ziyaara bu baax leen jox daje ci beneen jotaay